jeux du monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof. Pour augmenter vos connaissances, n'oubliez pas d'abonner les formations avec NDI Créateur. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na loo bëgg wax nga def ko si commentaire yi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen ami yoo xamante ni daan leen mën a dimbale et aussi ñu leen di fàttali aussi ne vidéo lii chaîne bi li ko tax a jóg du lenn lu dul jàppalante ku nekk li nga xam nga baax ko sa morom donc pour vidéo bi gën a. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah bienvenue sur votre chaîne la clé du monde numérique ñu lay wax aussi bu fekkee abonné go bu fàtte abonné bu fàtte aussi di like vidéo yi pour mën ñu yokk doole et aussi bu leen fàtte di partager vidéo yi c'est important ñuy yokk motivation. Donc dañuy ñëwaat tey ak Adobe InDesign ñu wan leen nu ñuy defee bouton interactif yi ndax la fois passée fi ñu daggoon vidéo bi moo tax ñu bari comprendre luñ bouton interactif yi ni muy doxe donc tey dañuy créer benn page après ñu indi quelques images après ñu wan leen comment fonctionne comment on fait les boutons bi nga xamante ni boo cliquer dina la indil la ay affaires yu grave en fait dañ leen aussi wan benn affaire bu xaw a bu bokkul bu si bouton yi en fait comme bonus à la fin du vidéo ok kon ñu commencé suñu vidéo bala muy gën a gudd donc pour ce faire dañuy ñëw comme d'habitude fichier nouveau mën nañu ñëw contrôle N directement d'accord léegi bu ñu ñëwee ñu créer benn document web exemple web comme d'hab web moo nekk sax kii yéene paramètres yi moom moo fi nekk comme récent ndax moom la ñu utiliser temps yëpp page 1 ça n'a pas beaucoup d'importance pour le moment après on crée notre nouveau document expliqué woon nañ yooyu yëpp si vidéo yi jàll donc après cette vidéo dañuy peut-être defaat beneen vidéo si InDesign mais dañuy ñëw si yeneen logiciel yi balaa muy lii ndax gën nañ si def temps yëpp InDesign bi lañu topp quoi ok donc pour ce faire premièrement lu ñuy def dañuy indi suñu ay photo exemple dañuy importer ay photo ñëw importer contrôle D soo importer sa ay photo exemple ñu jël exemple univers graphique exemple on prend ces trois photos on clique sur contrôle clic maintien sur contrôle et on sélectionne nos photos ñu sélectionné suñu trois photos et on met ouvrir après da nga gis ne photo yi ñu ngi fii da ngay ñëw nga cliquer benn photo tege na deux nga teg deuxième photo trois nga teg troisième photo mais dañoo gis ne aussi ne suñu photo yi dañoo tolloowul pour ñu tollale ko mën nañu ñëw on va voir mën nañu ñëw ñu dézoomer ko contrôle moins comme ça contrôle moins léegi mën nañoo cacher yenn calque yi mën nañoo cacher comme bi première bi moom moo nekk nii première image bi léegi mën nañoo cacher les deux après première image bi ñu wàññi ko contrôle moins encore on peut déplacer ça on fait double clic si kii bleu bi et après on diminue cette photo comme ça on diminue cette photo comme ça
contrôle moins encore, et on fait encore contrôle plus. Peut-être am na beneen méthode bu gën a gaaw bi soo ko xamee n'hésitez pas nga def ko ci commentaire yi comme ça mu mën a utile la ñun ñëpp ndax comme ni ma ko waxee woon au début chaîne bi dañuy jàng mais aussi dañuy partage lu ñu xam mais taxul ne dañoo xam lépp. Ok, léegi mën nañu cacher photo bi ñu afficher l'autre, on fait la même chose, contrôle moins encore, on fait double clic sur l'icône bleue et on déplace cette photo, contrôle Z, on diminue la photo d'abord comme ça et carré bu bleu bi kii bu bleu bi nii rectangle bu bleu bi ça vous permet de déplacer cette photo sans mu couper ko en fait ndaxte bu génnee carré bi rek photo bi dafay couper wu donc mën nañu diminuer carré bi aussi ba mu toll ak noonu contrôle plus encore ok léegi ñu def double clic ci bu jaune bi pour mën a def ay modification ci photo bi vous voyez ce que ça donne et après on cache cette photo et on prend l'autre comme ça. Ok, on peut déplacer ça, vous voyez, et on fait ça pour diminuer sa taille encore. Et vous voyez, et après on peut même diminuer cette taille bu bële bi ndax dalay chaîner bu fekkee ne modifier woo ko. Ok, on a tous les calques maintenant qui sont alignés et on peut démasquer tout. Vous voyez, maintenant on a encore tous les calques. Vous voyez, mën nañu ñëw aussi propriété pour alignement yi propriété si aligné fii moo nekk alignement yi pour nga aligner sa photo yi. Ok, léegi bu ñu ñëwee premièrement lu ñuy def dañuy sélectionner calque yëpp dañu koy sélectionner do léegi pour ce faire li gën a simple mooy première calque bi mooy calque numéro 1 boo sélectionner lépp dafay sélectionner wu léegi nooy def premièrement da ngay ñëw ci état d'objet mën nga ko fekk fenêtre je pense fenêtre objet interactif état d'objet mu ngi fii. Ok, bu ñu cliquer ci état d'objet après dañuy cliquer ci plus bi convertir la sélection en objet état multiple. Vous voyez, si on fait ça da nga gis ne suñu kii yëpp dafay nekk même kii même élément. Ok, nga cliquer ci état d'objet après nga cliquer ci plus bi da nga gis ne ñoom ñëpp dañuy nekk dañuy kii après fii nooy defaat leen la c'est simple la on va créer nos boutons pour créer bouton defoon nañ ci vidéo exemple là on va faire quelque chose simple pas compliqué dañuy ñëw ñu def fond quelque chose simple pas compliqué pour ngeen comprendre en fait après yéen bu ngeen ñëwee ngeen def autre chose lu gën a jaable. Ok, objet bu ñëwee objet fii nii da ngay def convertir la forme en triangle pour nga mën a am benn genre comme genre bouton bii mën nga ko def mu nekk sens contraire 90 degrés. Ok, comme sens bi mën nga ko après bii nii am nañu ko sens bii nii léegi nooy def da ngay def clic droit boo defee clic droit nga di ñëw nga def
objet interactif convertir en bouton yi yëpp gisoon nañu ko ci vidéo bi jàll mais àggul woon en fait boo defee convertir en bouton dañ la indil benn kii léegi fii mën nañu ñëw survol comme exemple la nañu commencé fii bouton fii mën nañu ñëw nga cliquer ci plus bi dañuy cliquer fii dañoo waxoon ne ko atteindre temps yële dañoo waxoon atteindre la page suivante mais fii du nekk atteindre la page suivante mais ndax la moo tax parce que benn page moo fi nekk mais ay image yu bari ñoo fi nekk ci même page la donc doo def atteindre la page suivante mais rek naan ko atteindre l'état suivante ou l'état précédente comme que bouton bi dafa nekk de l'autre côté dañ ko wax atteindre l'état précédente ou bien l'état suivante c'est la même chose on peut mettre atteindre l'état suivante après ici survol si tu peux mettre clic ici tu changes la couleur double clic on fait jaune comme ça nga ne ko su souris bi traversé affaire bi rek na jaune mais normalement bu fekkee ne kenn traversé ko dafa war a nekk comme couleur bi donc ma ne ko bu ñu ko cliquer en fait da ngay verte da ngay def double clic ici ngay def couleur verte nga ne ko léegi bu ñu la cliquer da ngay verte et on a ça atteindre l'état suivante donc après da ngay gis léegi ñu créer suñu deuxième bouton da ngay yow def même procédure après ñu changer fond bi bu ñu changer fond bi ñu def ko bi bleu ñu dindi contour bi comme ni ma ko waxee au début dañu ci yàgg ndaxte dañu leen expliquer nu ñu defee bouton bi ndax dafa am ñu ko soxla urgence ok ñu ñëw fu ñu war a ñëw objet très bien après objet interactif très bien convertir en bouton tu comprends très vite toi ok bu ñëwee fii ñu def plus lu ñu doxoon sànq atteindre la page suivante donc on va faire quoi atteindre la page précédente atteindre l'état précédent très bien après survol lan laa waxoon survol ñu changer ko boo pour nga changer ko na def da ngay def clic double clic ci couleur bi nga changer ko nga ne ko bii tey bleu clair laa bëgg ci survol bi après dañu comprendre après clic bi nga def double clic ci double clic fii nga ne ko lan buñ la cliquer di nga verte wala boog di nga jaune tey après ñu ne ko ok après ça si on fait visualiser c'est ça c'est simple si on visualise exemple ici si on visualise ça vous allez voir qu'est-ce qu'on aura après on va attendre et on va attendre très bien on a oublié on a oublié de transformer cette forme en triangle mais c'est pas grave vous voyez ce que je disais tout à l'heure su fekkee dama def ni survol su ma ñëwee nii seng dafa nekk en couleur normale su ma defee survol dafay nekk jaune su ma ko cliquer dafay verte mais yaa ngi gis day atteindre la page précédente vous voyez su ma cliquer dafay verte vous voyez après bii tamit la même chose bii su fa nekk nii en bleu su ma cliquer dafay jaune après bu jaune lay atteindre la page précédente vous voyez après li ngay enregistré moom moo nekk seen am nañu comprendre moo nekk seen foofu laa yem donc bonne chance sama gars yi nañuy jàppalante yaa ku nekk li nga xam nga dimbale si sa morom donc lii rek la c'est simple c'est pas jaabul la du tout donc nañuy jàppalante gën a concentré wu xam nga yàlla baax na ba beneen yoon incha allah sama gars yi